lu ma bañ itam Serigne Touba da ko bañ kon nag li ma leen di digal su fekkee ay taalibe ngeen di diglu ndigal mooy nan ma ko andil fii ma jëbal ko Serigne Touba ngeen dugalal ma ko ci biir mbooloo mi ci armeel yi loola mooy sama bëgg-bëgg te mooy sama ndigal daal di koy woolu moom Cheikh Mamadou Mountakha woolu Serigne Bassirou bi ba mu ñëw fekk ñoom bañ fa jógee demoon nañ ci Serigne Cheikhoum Serigne Saliou ba nu demee Serigne Cheikh ni leen booba sax fekk na demaguñ ci Serigne Mountakha gannaaw ba Serigne Cheikh ni leen li ngeen wax de dégg naa ko ab taalibe nag bu sañoon fu mu faatoo dañ koy jël andi ko Touba man nag bu fekkee sama ndigal ngeen ciy diglu nanu ko andi fii ma yóbbu ko fii ci armeel Touba yi te neen li ci yéeme mooy seen Cheikh ak si Mountakha yógoowul ñoom ñaar ci saahir nee na ba loolu amee Cheikh Mamadou Mountakha daal di koy woolu moom Serigne Bassirou mi daal di koy yónni ci Serigne Cheikh daal di ne ko bul ko woo téléphone demal ak sa jëmm ba àgg ca moom boo demee nga xamal ko ni ko njabootu Serigne Béthio gi ñëwoon nañ fi waaye wax naa leen lii nee ko nag li ma ciy def lépp ci taxawaay moom laa koy defal moom laay dimbali léegi nag kon taxawaay bi nee ko mi ngi noonu ci ay loxoom lépp loo xam ni warees na ko defal kilifa ci ab taxawaay akub sagal bum ci desal dara lépp na ko def nu mu gën a mate def ko ngir jëmmi Serigne Touba te def ko ngir jëmmi Serigne Saliou te xam ni amul lu dul Serigne Saliou daal di ne Serigne Fallum Serigne Abdou Khadir itam at yi yëpp ku fi bàyyikoo ci kilifa bu ca demee itam moo koy taxaw yónnee ca ndaw daal di wax Serigne Fallu ne ko na ma ko taxawul kon loolu mooy ni yëf yi doxe ban dikkee ñoom ñii ba dellu si waat ci njaboot gi waxtaan ci nee na xam naa mbir ma leerul ci sunu bopp lool wala ñenn ci nun am nañu ko bëgg a gisee nee na ñu ñëwaat ca alxamis ja booba sax àggunu ci sëriñ bi dañoo dem ci sin seex wax ak sin seex sëriñ seex ni leen yoon wi daal genn kilifa la am benn baata fi dox muy Cheikh Mouhamadul Mountakha man nag ci ndigalam laa tënku te lim leen digal dégg ngeen ko lu mu diglee nag ca laa ne lu mu diglewul nag doonatuma ci dara nee na ñoom ñu daal di ñëw ci seen bas mii nettali ko loola nee na moom it mu wax leen ni leen lii ma leen di bëgg a wax de li ma séq ak seen waajur sax a tax ma di leen ko bëgg a wax ndax xam naa ni jaaxle ngeen jaaxle gi rek mënta ñàkk ndax ku ñàkk ku toll noonu faaw nga gëlëm waaye nag lii Cheikh Mamadou Mountakha digle Serigne Cheikh digle ko bu ngeen ko wàccee man mii day li may jaxasoo ak seen waajur wa mënumaa ñëw ca rob ba te yaakaar naa itam dana bari ci njabootu Serigne Touba ji ñu ko yéene te duñ ko man bu boobaa daal leen di leeral waxtaan ak ñoom itam ñu ne ñi ngi tuub ndax danoo jaaxle rek ak bëgg gu ko njaboot ji ak bëgg-bëggu njaboot ji ñu bëggoon leen caa fekk si rek waaye nag li sëriñ bi digle ñoo ngi tuub sax di xalaat la leen kon nag daal ne ñi ngi tënku ci taalibe di diglu ndigal nee na kon mbir mi noonu yi la demee nee na ci loolu itam Serigne Cheikh daal di koy woolu mu ñëw ci kër Serigne Saliou Serigne Cheikh fa la yendu te xam ngeen ni loolu li mu koy def bëriwul kon ñor gi mu ko ñor ak xam gi mu xam Serigne Béthio ni mu demee ak Serigne Saliou
moo tax mu ni nañu ko andil ba buntu kër Serigne Saliou ba mu dugg ba ci biir kër gi mu door koo booleeg ñoom ak i rakam Serigne Jili Serigne Mourtala ak i doomam Serigne Abo ak Serigne Abdou Khadim ak njabootu Serigne Saliou gépp daal di ne leen ànd leen ak moom taxawu ko daal di waxit ne foofee ñu fa joxoon waa kër Serigne Saliou yi te daanaka ren jii la am juróom-ñaari at Serigne Cheikh yóbboogu fa woon kenn mu ni nan ko yóbbu foofee bu demee mu ubbi ko kon loolu ab cëram la akuk fonkel kon nag ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ay leeram te taas nu ci barkeem nee na mbiram nag nee na li doomam ju baax ji doon wax léegi rek muy Serigne Abdoulaye Mbacké nee na yëg-yëg boobu rek la ci am moom mi